أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيضه بأعظم الأواني. ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ini déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla, noo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci sangi-sanga yi te mooy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di kañ sëriñu sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu mbokk yi ni déglu, noo ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour, fa tabarakallahu di ko ñaanal seen bi mag ñi nga xam ne moom la yenu yal na ko àggale ak sagoom ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye di ko ñaanal yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne, waaye musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci mboolem jullit ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu ñu ngi nuyu sunu kilifay diine, waaye di nuyu it sunu kilifay aada, di jël sunu nuyoo boobule di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. fa tabarakallahu di ci tofal ki nga xam ne mooy sama buntu ci kër Seydi Hadji Malick, di suma sëriñ di Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu. noo ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. xanaa di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla aaral ñu leen, yàlla laq leen fu yàq eggul ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni déglu, nu ngi nuyu waa daara ji, waaye di jëkke ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Fall ibnu Madike Fall. ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax, di nuyu sunu soppe Aboubacar Ndong. fa tabarakallahu di nuyu cameraman bi, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla defar ay mbiram, defaraale ni sunuy mbir ñun ñëpp. waaye di nuyu tabarakallahu Amadou Gueye jóge ba Dakar, Moussa mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy Moussa Njoon jóge ba Dagg. ñoo ngi leen di nuyu Pam Njanku Mbay fa tabarakallah, di ko ñaanal ñaan ga sëñ Mansour daan ñaanal sëfoor si, yal na yàlla may ko ay oto te musal ko ci ayu oto ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni sunu waxtaan wi weesu ñu ngi doon door li nga xam ne mooy téere bi nga xam ne moo di Laxdariyu, ndax awalu ma yajibu ala al mukallafi, daanaka borom téere bi fi la bëgg a dugge nag ci li nga xam ne mooy njàngale mi. ma firi woon ko ne awalu ma boo koy firi lool ngay wax awalu ma njaal beenuk la nga xam ne yajibu war na ala al mukallafi ci ki ñu togg jëf. ñu ne lan moo njëkk a war
nga ne tashihu imaanihi mooy mu wéral ngëmam. baatu mukallaf wax naa la la muy tekki te mooy ki ñu togg jëf, waaye waxoon naa la màndarga yi nga xam ne boo ko gisee ci góor na nga xam ne kii mat na mukallaf, boo ko gisee ci jigéen nit nga xam ne kii kàllaf na. yooyu yëpp waxoon nañ ko ci sunu waxtaan bi nga xam ne moo weesu. moo tax mu ne awalu ma njaal beenuk la nga xam ne yajibu war na alal mukallafi ci ki ñu togg jëf, ñu ne ko lu ko njëkk a war, mu ne tashihu imaanihi mooy mu wéral ngëmam. kon boo juddoo ci kër gi fekk sa ndey di jullit, sa baay di jullit gëm yàlla, waaye yow bul ne rek sama papa gëm na yàlla, sama yaay gëm na yàlla, man naa doyloo gëm yàlla googu toog. déedéet, dañu ne yow ngëm gi nga gëm yàlla yow it na nga fexe wéral ko. noo koy wérale moom la lay bëgg a wax nag. bokk na ca mooy na nga jàng ba xam yàlla yi mu yayoo mooy yan. yàlla dafa am 20 melo yu war ci moom, ak 20 melo yoo xam ne dafa jomb yàlla, ak li dagan ci yàlla war nga koo xam. war nga xam tamit yonent yi lu war ci ñoom, yonent yi lan moo sa jomb ci ñoom, waaye tamit lan moo dagan ci ñoom. yooyu yëpp war nga koo xam. yow jullit bi war nga joxe ay tegtal. buñ la waxee ngëm gi nga gëm yàlla, ngëm gi ana foo ko teg, war ngaa joxe ay tegtal yu wóor ne sama ngëm gi ci lii laa ko teg, ba nga xam ne sa ngëm gi làmbatu woo ko. kon loolu mooy wéral ngëm. waxoon naa ko ci hadisul qudsi bi ci sunu waxtaan bi passé, fi yàlla di waxe ne taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. yàlla nee na ngeen ma xam lu balaa ngeen may jaamu, su ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamoo. yàlla waxaat ci beneen hadisul qudsi ne bu ngeen ma doon jaamu gu metti ba seen cëri di dagga di rot te xamul leen ma, du tax ngeen jege ma lu tolli sebre. kon ndekete boo xamul yàlla, ma ne loo farlu ci jaamu yàlla doo mën a jege yàlla. moo tax borom téere bi ne awalu ma njaal beenuk la nga xam ne yajibu war na alal mukallafi ci ki ñu togg jëf, gannaaw boo kàllafee li la njëkk a war ci diine, tashihu imaanihi mooy mu wéral ngëmam. kon boog yajibu ala kulli mukallafin an yaarifa ma yajibu fi xaqi mawlana jalla wa ala wa ma yastaxilu wa ma yajuuzu. mooy li ma la waxoon léegi rek, war na ci bépp mukallaf mu xam li war ci yàlla, mu xam tamit li nga xam ne moo dagan ci yàlla ak li jomb yàlla. moom la borom ibnu ashir doon tënk naan yajibu lillahi alwujudu walqidam kazal baqaau wa ghina mutlaqu aam wa xulfuhu li xalqihi bila misal wa wahdatu zati wa wasfin walfial wa qudratun iradatun ilmun hayat sam'un basharun kalamun zi wajibat wa yastahilu diddu hazihi sifat aladamu alhudusu zalil hadisat kazal fana wal iftiqaru udda wa an yumasila wa nafyul wa'da ajuzun karahatun wa jahlun wa mamat wa samamun wa bakamun amman sumat. loolu borom ibnu asir moo ko tënk ci meloy yàlla yi ko war ak yi ko jomb ak li dagan ci yàlla. waaye bu ngeen demee ci téere tawxiid yi, moom lay wax foofu naan la alwujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafatu lil xawaadisi wa qiyaamuhu taala bi nafsihi wal waxdaaniyatu wal qudratu wal iraadatu wal ilmu wal xayaatu wal shamcu wal basharu wal kalaamu wa annahu taala qaadirun wa muridun wa aalimun wa xayyun wa samiun wa bashirun wa mutakallamun. maanaam yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, yàlla bi nga xam ne moo njëkk a war ci moom mooy alwujudu, mooy am gi mu am moom yàlla. am gi yàlla am dafa war ci yàlla, dafa war. ana lan mooy tegtalam ci alquran? yàlla nee na afillahi shakkun fatiru samawati wal ardi. yàlla nee na afillahi, ndax dafa nekk ci yàlla sàkkun benn sikk, fatiru samawati wal ardi mooy ki nga xam ne moo tàllal asamaani waaye tàllal suufi.
kon yàlla mi tàllal asamaan yi samp asamaan yi samp suuf yi yàlla moomu nag defe naa kenn warul am sikki sàkk naan yàlla am na wala amul kon yàlla am na am nga tegtal ci ne yàlla am na mu ngi koy wax fële afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samai kayfa rufiat wa ila al jibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat yàlla nee na yow mi werante naan man am naa wala amuma xanaa gisuleen gëléem ni ma ko bindee wa ila samai kayfa rufiat xoolal asamaan si ni ma ko yëkkatee muy mbaar mu amul benn jiñ benn pied bu ko yenu wa ilal ardi kayfa sutiat nga xool suuf si ni ma ko tàllale montagne yi tamit gis nga kayfa nusibat ni ma ko sampe loolu daf lay wan ni ki lii asamaan si xëyu fee ne suuf si xëyu fee nekk waaye tamit montagne yi xëyu fee nekk kon nii am na ko samp ki ko samp nag kan la mooy yàlla ñu ni ñaareel bi nga xam ne dafa war ci yàlla ci ñaar fukki meloy mooy wal xidamu ak njëkk gu amul tàmbali yàlla moo fi njëkk lépp waaye njëkkam gi amul tàmbali Ibu Seen moo njëkk kër mu sendong moo fa njëkk ga am na fu mu tàmbali boo ko laajoo mu ne la heure sàngam laa fi ñëw kon am na ak tàmbali cité bi maa fi njëkk dëkk yaa fi njëkk waaye sa njëkk am na tàmbali at sàngam ci weer sàngam bis sàngam man nga koo indi waaye yàlla njëkk gi mu fi njëkk moom amul ak tàmbali lan mooy tegtalam ci alquran ne yàlla moo fi njëkk mooy huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nee na huwa moom yàlla al awalu mooy aji njëkk wal axiru mooy aji mujju moo njëkk lépp te dara jiituwu ko moom yàlla bu lépp jeexee it moo fiy des nee na wa zahiru mooy biti wal batinu mooy biir wa huwa moom yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lef lu mu mën a doon rek yàlla xam na loolu kon tegtal la ci ne yàlla moo fi njëkk waaye njëkkam gi amul ak tàmbali ñetteel ba mooy wal baqaa'u ak des bu lépp jeexee fa tabarakallahu yàlla dong moo fiy des kullu man alayha fanin wa yabqa wala wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami lépp lu nekk ci kaw suuf day jeex waaye li fiy des mooy jëmmi yàlla ju tedd ji dong moom moo fiy des ku dul yàlla doo fi des daanaa ko waxtaane malakul mawti mi yàlla di yebal muy rey malakul mawti bi mu reyee mindeef yépp dali ñëw taxaw ci kanamu yàlla dane ko man baqiya min xalqi yaa malakul mawti mindeef yi ñan ñoo ci des yaa malakul mawti dale ne ko ana abdun daifun xanaa sa jàmbu doye di malakul mawti yàlla dali ne ko reyal sa bopp comme yow yaa ci des loolu jarula xaar comme rey nga ñëpp yow reyal sa bopp am na riwaayu yu wax ne malakul mawti jéem na def lu ne pour bëgg a dee waaye mënta dee yëg na ci kaw asamaan di xaru mënta dee pandar na boppam def na lu ne waaye mënta dee yàlla ne ko kon na nga xam ne yow daawoo rey yoo sax mënoo koo rey dama la daan yebal waaye man mi maay ki daan rey ci la yàlla jële ruuxam rey ko ci place diggante ajjana ak sawara fa lay reye malakul mawti benn bayaal bu fa nekk fa la yàlla di xëccee ruuxam malakul mawti di saali di yuuxu naan su ma xamoon ne dee ni la méttee du ma rey jullit ñi lu dul su may jël seen ruux ci ndànk laa koy jëlee gis nga boobaa bu reyee malakul mawti nag moom jëmmam ja cappaa coli ji moo ciy des moom yàlla fa la yàlla di waxee àddina naan yow àddina bu doye di bii ana buur yi ana ñi daan nguuru ana ñi daan fëgg seen dënn di rëy-rëylu ana doomi buur yi ana tey kan moom nguur yàlla kenn du ko tontu ku dul boppam lillahi wahidil qahar yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moo not yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala kon bu lépp jeexee ki fi des kenn la mooy jalla jalaaluhu wa azza kamal ba tey duma tàyyi di ciy wax kon képp koo xam ne yaa ngi koy jiiñ ne moom yàlla la wala muy woote ne moom yàlla la su boobaa doo fi nekk cappaa coli ji moo fi nekk kii yàlla mooy subhanahu wa taala
moo tax aaya boobu ci suratul hadid ci aaya ñett moo koy firndeel kon mu aaya boobu nga xam ne ci rahman la ne bu fekkee ni huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim moo nekk ci suratul hadid ci aaya ñett ñu ne ñeenteel ba mooy al muxaalafatu lil xawaadisi yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi yàlla bu wuutewul woon ak mbindeef yi yem ak yow di amee ni ngay amee di ñàkke ni ngay ñàkke di feebare ni ngay feebare te am ay tolof kon jarto topp waaye yàlla dafa war a wuuteeg mbindeef yi wuute googu nag mu wuuteeg mbindeef yi loolu dafa nekk lu war ci yàlla kon al muxaalafatu lil xawaadisi laysa ka mislihi shay'un yàlla nee na amul dara luy nuroog yàlla waaw wa huwa samiul bashir moom mooy aji dégg ji mooy aji gis ji loolu boo demee ci suuratu Shuura da nga fekk foofu ci aaya 1 juróomeel ba mooy qiyaamuhu taala bi nafsihi mooy taxaw gi yàlla taxaw ci boppam ay laa yaxtaaju ila mahalin ka sifaati wa muqassisin yuqassisuhu bil wujudi mooy yàlla dafa taxaw ci boppam ba léppam mat doo gis mukk yàlla jóg di wuti dara naan ñu naan yàllaa nge ne daa am lu muy wuti daa am lu muy sàkku ji déedéet moo tax kenn du buur ku dul moom léeg-léeg nga dégg ñu ne président Macky Sall dem na réew sàngam daa am lu mu wuti foofu pour mën ko indi ci réew mi ay milliards yu mu lebi wala dafa am projet bu muy dox pour indi ko ci réew mi wala dafa am lu mu ñaane ji pour ñu dimbali ko ci kon kun naan buur nga rek fekk na yow am nga loo manqué lu baree bari kon buur bi nga xam ne mooy buurub dëgg bi kooku du manqué dara te kooku mooy subhanahu wa taala moo tax ñu ni yàlla dafa taxaw ci boppam lan mooy dëggal ni yàlla dafa taxaw ci boppam lépp ma mat yàlla wax na ko ci alquran ya ayyuhan nas antumul fuqaraau ila allahi wallahu huwal ghaniyul hamid ci suratu fatiri ci aaya 10 yàlla mu ngi naan yéen nit ñi yaa ayyuhan nas yéen nit ñi antum yéen al fuqaraau yéene way ñàkk ñi ila allahi ci yàlla xoolal yéen nit ñi lu ngeen amoon ay nekk ay milliards yàlla mu ngi leen di xoolee bëtub ku ñàkk say milliards lu mu bari ku ñàkk nga ci kanamu yàlla mu ne wallahu yàlla huwa moom alganiyu mooy aji woomal ji dëgg alhamidu mooy aji cant ji mooy ki nga xam ne léppam fa tabaarakallaahu ni ko xale di waxee foo làmb rek mu nooy kooku yàlla rek ko am moo tax boo dofee it di wax ne sama sëriñ mooy borom kun moom daal bu nee kun rek lépp a sotti sëriñ ba nga dem ba koy juwaaleeg yàlla ba nga naan yaay borom kun am na soxla yu ne gàññ yoo xam ne ni fajoogul ba léegi waaw am na soxla yu baree bari yoo xam ne mi ngi bëgg mu faju te ba léegi fajoogul moo tax borom kun mooy yàlla mooy ki nga xam ne daa nekkal rek mu nekk kon day sëriñ bi bu nekkee borom kun ma ne lu mu mën a bëgg kon du day toog fa mu toog rek ne kun rek loola nekk kon du soxla ku ko jox hadiya corona bi boo gisee charia li mu wax ni maanaam feebar bii bu amee muy mbas kenn ku ne na nga toog Macky Sall laa ko waxoon ne kenn ku ne na nga yem fa nga ne loolu yonent bi moo ko njëkkee moo ko wax waaye bi ñu waxee ne réew mi corona bi na ñëpp a toog sa place am sëriñ ci fippu ne dañuy gàmmu par force gàmmu nu ngir yàlla hadiya yi lañ bañ mu raw leen parce que commencé na noo banque parce que li ci loxo doomu aadama yi la ñu yaakaar bu ñëwul rek ñu toskare boo gisee ñuy xaru sama xew sàngam dama koy def sëriñ kilifa yi diine yi di ko def mooy ñu dañoo yaakaar li ci loxo doomu aadama yi parce que li ci loxo doomu aadama yi boo ko yaakaaree yaakaaratoo yàlla bu dee yàlla rek nga yaakaar nag doo faale li ci loxo doomu aadama yi te boo tëju woon téeméeri at yàlla su ko defee kon fa tabaarakallaahu cooli loolu moo ko waral sëriñ su baree bari nekk ci réew mi teg seen tànk ci charia ci jamonoy feebar ngay woote ay ndaje yaakaar li ci loxo doomu aadama yi moo tax waaye dootul yàlla ndax ku ci jëfe woon charia jëfe diine fa tabaarakallaahu doo dajale mbooloo moo tax gis nga li fi jaar ci ay woote loolu moo indiwaat corona bi tasaaroo te gouvernement bi ragal na koo wax corona bi ni mu mel ci réewum Sénégal fi mu nekk nii mooy ndaje diine yi nga xam ne nii kilifa diine yi woote nañ ko mu jóge ci ay gàmmoog leneen lu dul gàmmu loolu moo fi indi corona bi
te kilifa te gouvernement bi ragal nañu koo wax, yeneen kilifa yi tamit ragal nañ koo wax. su ko defee ñàkk jëfee charia moom boo ko jëfewul rek yàlla dal li la koy won ci saasi. su ko defee léegi nag day nekk loo xam ne la wolof naan ñax gu wow day lakk-lakkaale gu tooy. su ko defee loolu moom moo ñu dal fi mu nekk nii. léegi nag ki nga xam ne moo yorum réew, muy ki nga xam ne moo jiiteem réew wala di ñuy tudde état, moom moo war a jël ay responsabilité am te ñeme ko nag. waaye état bu demee ba ragal sëriñ, na nga xam ne réew moomu jàmm dootu fa am, réew moomu da nga xam ne musiba rek lay am. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni ñaar ñu ngi ci sama xeet, suñu baaxee xeet yu baax waaye suñu bonee xeet yu bon. ñu ne ko ñaar ña mooy ñan? mu ne nguur gi ak sëriñ si. nguur moo yore doole, day digle dara, yor dooleem samp loolu. waaye tamit boroom xam-xam yi muy sëriñ si dañuy gis li nga xam ne moo jaadu ñu wax ko, waaye nguur fekk leen ci dimbali leen. waaye léegi loo ci gis, bu ñu demee ba léegi ñu yore réew mi ragal nañu, sëriñ su baree bari waxalatunu yàlla, seen intérêt la ñuy xool, kon nga xam ne kon fa tabarakallahu kon réew moomu defe naa yàqu na. moo tax corona bi ni mu tasaaroo ak yeneen i jàngoro li ko fi indi mooy xew-xewu diine yi. waxoon naa ko ba ci julli juma yii nga xam ne ñu ngi koy def ci jamonoy feebar. xanaa yow mi julli ji juma, julli ji woo juma te yàlla tax, julli ji woo juma te yàlla tax, kon da ngay julli ji juma pour ñu gis ni Saliou Seck kat mu ngay julli ji juma. xam nga fan nga koy teg? inna lazina amanu wa amilu salihati fa lahumu ajrun ghayru mamnun. yàlla nee na gaa yi daan def lu baax ba dem ba am lu leen gàntal, maanaam am nan empêchement lu mel ni corona bi, da nga daan julli ji juma, fonk juma lool, feebar am na mënutoo dem juma. yàlla nee na la ma la daan fay ca juma ja du ma ko dagg, dama koy continuer. kon da ngay toog sa kër ma fay la yoolub julli juma. da ngay toog sa kër ma lay fay yoolub julli juma. yow nga ne déedéet damay dem rek ndax ñu gis ma. da ngay dem ndax ñu gis ma. moo tax kon boo jëfee alquran wala nga jëfee téere dootoo sonn. moo tax Serigne Mbaye Sy Mansour ñun ñëpp ñu ngi koy bokk di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla doolee ko yàggal ci suñu kanam. damay faral di wax ne njabootu Maodo bu leen di déglu di topp seen gannaaw rek du nu gaaw a pakastalu, ndax sañu ñoo jëfandikoo nag lu dul charia, sañu ñoo jëfandikoo lu dul charia. moo tax loo ci gis am na kilifa diina yoo xam ne danoo lànkoon ne dañuy def suñu xew, waaye am na seen yenoon xew yoo xam ne génn ne fang dali koy dàq. kon Serigne Mbaye Sy Mansour la mu digle woon ku bañoon yaa ngi ko ci fekk si fi mu nekk nii. dëkk yi nga xam ne it ñoom ñoo ko bañoon tey ji corona bi fa la gën a wulee ñaay, te ñoom ñoo ko teg seenu askan. su ko defee nit da ngay jëfe sa xel, boo jëfewul sa xel daanaka yow ak bàyyi ma yéen a yem. boo jëfewul xam-xam jëfe woo xel yaag bàyyi may yéen a yem. moo tax yàlla na yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala aaral ñu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo jël seen tànk tekk ci alquran ak sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle képp kuy jullit nga fexee xam ñaar fukki melo yi nga xam ne moo war ci yàlla ñu doon ko lim. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ma wax le ne ku woomal la, keneen ku dul yàlla am na leneen loo soxla di ko wuti wala di ko dagaan feneen. yàlla mooy ki nga xam ne bu soxlaa du ko wuti, mooy koo xam ne du dagaan kenn, mooy ki nga xam ne du ñeetaan kenn, moom borom bi subhanahu wa taala du koy sibooru. lu tax? ndax yàlla lépp ma mat, borom milliardaires yeeg yépp kenn ku ci ne yàlla ngi lay xoole bëtub ku ñàkk. juróom benneel ba mooy alwahdaniyatu fi dhaatihi wa sifaatihi wa afaalihi. wéet gi nga xam ne yàlla dafa wéet nekk moom di kenn di cundum, loolu dafa war ci yàlla. ñaari yàlla mënta am, ñetti yàlla mënta am, benn yàlla la mën a doon, muy koo xam ne moom moo naan pourquoi, waaye moom kenn du ko ne pourquoi. waaye ñaari yàlla bu amoon, yàlla ji bu ne damay taw, beneen yàlla bi ne ko déedéet nan xaar ba weer wële, ñu daldi juuyoo ci ay xalaat ak i kàddu, daldi jaxasoo xuloo. léegi na nga gis kenn ka ne kon demal ma dem, naa jël sama asamaan, kenn naa jël sama suuf, àddina dali yàqu. moo tax benn yàlla
moo mën a am mooy ki nga xam ne mooy commandé ñëpp te kenn du ko commandé moo tax yàlla wéet gi mu wéet doon kenn loolu dafa war ci yàlla yàlla nee na law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata ñaari yàlla bu amoon rek yàlla nee na lépp a yàqu ndax dañuy jaxasoo kii ne bu nee nañu ngelaw kii ne ko déedéet bu ñu ngelaw nañ taw parce que ku nekk day jaay sa morom ne man dooma commandé man tam yàlla laa dama nekk yàlla comme yow moo tax benn yàlla moo mën a am kon alwahdaniyatu wéet gi yàlla wéet di kenn dafa war ci yàlla ci ay meloom ak i jëfam moom yàlla waaw ak jëmmam yàlla waxaat feneen ne wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanu rahim ci suratul baqara ci aaya 1 yàlla nee na seen boroom wa ilahukum seen boroom ñu ne ko mu ne ilahun buur la wahidun bay benn du ñaar du ñett kenn la ilaha amul benn buur bu nu war a jaamu ko di am njëriñ ñàkk jaamu ko lor nekk ca illa huwa ndare moom yàlla arrahmanu mooy aji xéewal way màggi xéewal arrahimi mooy aji xéewal way sewi xéewal ci suratul baqara ci aaya 1 bokk na ci melo yi nga xam ne dafa war ci yàlla di juróom-ñaareeri melo mooy wal qudratul amma muy kartan gu matale yàlla dafa war a am kartan gu matale kartan goo xam ne day mat warngal kap muy doole joo xam ne moom rek moo ko jagoo kon yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala doolem jooju boo xoolee rek ci géej gi da nga ko ciy gis duusu géej gi ni muy tëbe di dal am doole lool léeg-léeg guddi géej gi di dóor ba nga yaakaar ne da ngaa dendeeg usine kooku boobu sa xel war naa dem ci ne la walaf naan lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole duus yooyu am na ku koy yëngal kon daal ko koy yëngal borom doole la borom kartan la te du kenn ku dul jalla jalaaluhu wa azza kamal kon wal qudratul amma kartan gu matale dafa war ci yàlla nee na yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ci suratul hadid ci aya 2 xoolal yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nee na yusabbihu mi ngi sabbal lillahi di ñel yàlla maa lépp loo xam ne fi samawati mi ngi ci asamaani juróom-ñaar wa ma ak lépp loo xam ne fil ardi mi ngi ci suufi juróom-ñaar yàlla nee na lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak li nekk ci suufi juróom-ñaar ñoom ñëpp dañuy xëy di gontu di sabbal borom bi subhanahu wa taala sabbal yoo xam ne du dakk ba kere ñuy lem suuf si loolu borom kartan moo ko am borom kartan kon yàlla pouvoir bi mu yore dafay feeñ foofu ne kii borom kartan la léeg-léeg ngeen gis ko yii ci film yi nga xam ne ñu ngi koy def muy ay film Mickey ñu def ay buur yélee nga gis ñu def ay soldats yi Mickey yu baree bari fees ab àll di mel ni kuy jaamu seen buur nga xam ne kenn du sañ a raf loolu misaal bi foofu lañ ko jëlee kon yàlla junut yi mu am muy soldats yi mu am soldats yooyu bari nan te sakkan dégg nga su ko defee kon yusabbihu mi ngi yusabbihu muy sabbal lillahi ñeel yàlla yusabbihu mu ngi sabbal lillahi di ñeel yàlla maa lépp loo xam ne fii samawaati mu ngi ci asamaani juróom-ñaar wa ma ak lépp loo xam ne fil ardi nee na mu ngi ci suufi juróom-ñaar yàlla mooy waxal boppam de nee na loxo ñeel na yàlla almulku nguur kenn yorul nguur ku dul moom nee na kenn yorul nguur ku dul moom yàlla nee na waloxoo ñeel na yàlla alhamdu cant gi mooy lan lépp ma mat du wuti dara du jëggaani dara dafa kamaal moo tax bu nee diw ibu seen kamaal musiba la weddil doo kamaal waaw kenn kamaalul ku dul yàlla parce que booy jéem a mat ki mat kamaal mooy ku mat boo jéem a kamaal da ngay dugg ci cadre bokkaale yàlla ndax alkamaalu lillahi ki mat mooy yàlla moo tax doomu aadama sa garaat lu mu rëy sag mata di day feeñ ay jamono dala yàlla tarxiis loola sag mata di feeñ yàlla dalay wan ne mënoo kamaal man mi maay ki nga xam ne maa kamaal moo tax baatu 0 fët lu ma contour la dama ko contour baatu 0 fët diw 0 fët du ma ko nangu kenn du 0 fët kudul
borom bi subhanahu wa taala. Seyduna Muhammad sax nekkul zéro faute. waxoon naa ko fi keroog ba gaaye ñëwee ne ko dañ bëgg nga indil nu jant bi def ko nii ak naa mu ne leen ba suba te waxul incha allah ca suba ga gaaye ñëw yàlla téye mbir ya ba mu ñàkkatooy xib nara am gàcce yàlla ne ko bu ko defati kat bul waxati te waxu incha allah kon juum na loolu fët la moo tax zéro fët du ma ko d'accord zéro fët yàlla rek moo ki nga xam ne zéro fët moo tax gis nga loxoo ñeel na yàlla almulku nguur wala loxoo ñeel na yàlla alhamdu cant waxoo moom yàlla qadirun aji kartanu la ala kulli shay'in ci lépp lef yàlla lépp la man dafa tolloo nag am na lu mu mante du ko def waaye yàlla amul lu mu tële lépp la man moom borom bi subhanahu wa taala ñu ne qaala taala aydan alladina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lilladina amanu ci surtu Gaafiri ci aaya juróom-ñaar aaya bi daf lay tegtal ne la yàlla moo ëpp ñëpp kartan dégglul alladina gaa ña nga xam ne alladina malaaka ña nga xam ne yaxmiluuna al arsa ñoo yenu arash wa man xawlahu ak ñi wër xarash yusabbihuna ñu ngi sàbbaal dégg nga de bi hamdi rabbihim ci sant seen borom ñu ngi sàbbaal yàlla di ko sant wa yuminuuna ñu gëm bihi ci yàlla boole gëm yàlla wa yastaghfiruna ñuy jéggalul lillazina di ñeel gaa ña nga xam ne amanu gëm nañu malaaka yenu arash ak malaaka yi wër arash kenn xamul nu ñu toll waaye malaaka yi nga xam ne ñoo yenu arash rek juróom-ñetti malaaka lan ñi ko wër na kenn xamul nu ñu toll ku dul yàlla ñu ne ñoom ñëpp lan mooy seen métier ñu ngi sàbbaal borom bi subhanahu wa taala di ko sant waaye di jéggalul ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ci seen tarxiisi bàkkaar wa qaala Sahbu bun Hawsab nee na ku ni wax Shahru bun Hawsab nee na malaaka yenu aras juróom-ñetti malaaka lan xam naa foofu la ñuy daanele nee na fa arbaatun minhum yaquluuna ñeenti malaaka ya ñoom ñëpp ñu ngi bokk di sàbbaal yàlla naan subhanaka allahumma wa bihamdika wa lakal hamdu ala hilmika wa ilmika ñu ngi naan subhanaka ñu ngi tudd naan sak sell allahumma yow buur bay aji màgg ànd ak melo di way yëkkatiku wa bihamdika ci cant la wala ka ñeel na la alhamdu cant ala hilmika ci sak lewet wa ilmika ak ci sa xam-xam ñeena moom la ñuy tagge yàlla wa arbaatun yaquluuna yeneen ñeenti malaaka yi ñu nga naan subhanaka tudd naan sak sell allahumma yow buur bay aji màgg ànd ak melo yu di way yëkkatiku wa bihamdika ak ci cant la wala ka ñeel na la alhamdu cant ala afika ci sa njéggal baada qudratika gannaaw sa kartan ñu ngi naan yow yàlla sant ñeel na la yow yàlla yow mi nga xam ne yow yaay jéggale gannaaw sa kartan nit tooñ la nga mën koo faj ci saasa ndax yor nga pouvoir bi yor nga doole ji waaye nga dellu jéggal ko malaaka yi loola ne sàbbaale yàlla booleeg di jéggalul ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala ngir yàlla jéggal leen bàkkaar yi nu tarxiis fa tabarakallahu aayo yooyu dalay wane yàlla borom kartan la kon bokk na ci kartan bokk na ci melo yi nga xam ne dafa war ci borom bi subhanahu wa taala kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu ànd ak ñun ci njàngalem daara ji fa tabarakallahu ñu ngi yem foofu insha allahu taala ba beneen yoon waaye di leen wax ne lépp luñ ci rafetlu wala lépp loo xam ne jub na ci rek nan ko sante borom bi subhanahu wa taala te xam ne mbaaxam la waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci fa tabarakallahu nan ma ko jéggal te xam ne suma doy di la ci kanamu yàlla waaye sunu sañoon lépp jub waaye daal di ñaan yàlla lépp loo xam ne am nañ ko ci aw yiw yàlla nañ ko yàlla boole bi jaahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu